moo yéen a bokk liggéey bi muy Confidentiel Afrique wax na ne ñaari compagnie pétrolière ñoo def yàggul ci 2023 bi ñoo def sondage yu crédible sondage yi ni leen lu gën a bon pour Ousmane Sonko mooy bu demee élection day am 52,34%. loolu moo tiital Macky Sall mu xam ne candidat yi mu lancé yëpp muy candidat bu mag bi nga xam ne parcelle sax mënu koo gagné ak yeneen candidat yi mu teg ci suufam ñoom ñëpp bu ñu demee Ousmane Sonko da leen di fët mu ne nag dana wut ay pexe pour Ousmane Sonko du nekk candidat loolu moo tax lii lépp ku koy analyser te analyser woo ko noonu ba ci cour de justice de la CEDEAO li mu décidé tey ci suba nga xam ne la France Afrique moo wane boppam Emmanuel Macron di leen manipuler Ouattara di manipuler donc tous les présidents de la France Afrique bañ jëlloo leen décision bi ñu jël tey qui est une décision regrettable boo xam si africain yëpp la métti mais c'est la même chose fii ci Sénégal ñun li ñu gis mooy jaay doole moo fi am mais tribunal bi tey ku nekkoon ci biir gis nga ni avocat Ousmane Sonko yi ginnaaw bi avocat état bi plaidé ba pare bi avocat état bi plaidé ñëpp xam nañ ne lañ fa wax dara taxawu ci lañ doon wax yëpp ci ay tappale lañ koy teg ay non Ousmane Sonko même bu dee voté Ziguinchor tribunalu Ziguinchor compétent wul loolu lañ fa wax ak Ousmane Sonko jox nañ ko notification bi moo ko bëggul a jël ay waxi kasaaw moo tax bi ñu paree avocat Ousmane Sonko yi jël parole te maa ngi leen wax ni ku fekkewul plaidoirie yi maître Ndoumbe vraiment ça veut dire que raté nga lu rëy ci procès bi parce que maître Ndoumbe a fait 20 minutes de plaidoirie yoo xam ni c'était de haute facture yàlla xam na ko salle bi sax bi ñuy tàccu tayuñu ko tellement que c'était beau sa plaidoirie wone ni état Sénégal nekkee ay tappalekat wone ni nga xam si moom la avocat yi état bi cuunee nga xam ni ab taaxuraan kat moom lañ jël sax mu mujjee nekk fa di taaxuraan moom Maître El Hadji Diouf nga xam ne du wax ci droit ba président tribunal bi sax dañu ko mais maître waxal ci droit ma ne ko da ngay sonal sa bopp rek waaye El Hadji Diouf du wax ci droit El Hadji Diouf porté presse la mën donc moom li muy def moom li may def ñoo yem maanaam man mi nga xam si du ma juriste li may def la El Hadji Diouf def mooy porté presse la mën mënul leneen mais devant le juge mën ta génne benn argument de droit ba président bi da koo fàttali ne ko El Hadji waxal ci droit yow tamit parce que El Hadji Diouf mën ta wax ci droit xamul article xamul disposition xamul loi yoonam nekku ci moom day faraxal rek di wax lu ko neex parce que ab tappalekat ak biiram bu rëy léegi benn li nga xam ne moo am mooy avocat général bi mu jëlee parole nee na déglu na ñaari parti ni tribunal bi ñaari parti yi ma déglu gis naa ni avocat état bi andiwuñ fi benn argument fii du cour buy attewaat cour suprême du attewaat y a pas de triple degré de juridiction parce que le tribunal de Ziguinchor dafa àtte en premier en dernier ressort donc ñoom cassé lañ mën a def moom dañuy wax cour de cassation léegi lañ ko tuddee cour suprême mais bu yàggul xëy na xale yi daan ko fàtte mais yàggul cour de cassation la tuddoon moom cassé rek la mën su cassé bu ko neexee ni damay cassé du ma jox beneen juridiction mu àtte wala damay cassé ba noppi jox ko beneen juridiction mu àtte beneen cour d'appel mais cour suprême du cour d'appel cour suprême du cour d'appel loolu avocat général bi rappelé na ko daan ni moom li mu fi dégg daal ñetti argument yi état bi andi mu ni benn doy ko ci mu ni buñ nee Ziguinchor warta atte Ousmane Sonko mu ni avocat état bi su waxee loolu waxul dëgg Ziguinchor moo compétent mu joxe la jurisprudence Karim Wade mu ni Karim Wade dafa inscrire à Doha ñëw ñu génne ko ci liste yi mu ñëw porter plainte fii tribunal bu Dakar ñu ne ko non tribunal Dakar compétent wul kon léegi mu ni boobu rek bu ngeen sukkandikoo kon waxu état bi taxawul beneen bi mooy ñu ni ban koy servir la radiation ñu ne Ousmane Sonko moo ko nanguloon a jël moom mu ne leen d'abord waruñu woon a sax dugg ci fee yi parce que tribunal bi du àtte ay fee moom day xool rek ndax yëf yëpp jaar na yoon mais yoonu nekkul ci fee yi maanaam mënta def comme juge Sabassi Faye le juge Sabassi Faye c'est un juge d'un tribunal d'instance moom day juger sur les faits ñii nag cour suprême lañ ñoom duñ juger sur les faits ñoom procédure yi la ñuy xool ndax jaar na yoon ndax y a une conformité par rapport à la loi léegi sax ñëpp a aay ci droit ndax Macky Sall réew mi da koo judiciariser même ku nekkul un homme de droit da ngay dem ba yaakaar ni yow sax droit nga jàng parce que réew mi maire bi ma wax barki démb damaa daje ak moom mun ma waa mais liberté provisoire moom xanaa dañ koy jaay ma ne ko kenn du wax provisoire dañuy wax provisoire man sama yoon nekku ci man noonu laay dégg ñu ñëpp di ko wax mais wax na dëgg réew mi li fi nekk dafa ëpp maintenant nag tribunal li ñuy xaar ci moom mooy li càkkuteefu procureur général bi wax gisoon nañ nag ci référé liberté bi procureur général bi soxna Ndeye Marème Diop boobu ngeen déggoon
mu taxaw devant le tribunal leen delloo leen Ousmane Sonko ay fiches parce que nangu ko jaarul yoon. kii tamit defaat na loolu bu dee la amoon ca référé liberté mooy amaat mooy kon boo moytuwul dañuy taxawaat tege ne droit bi attel leen neex mais ñun leen jàpp mooy li procureur général wax ci salle bi ginnaaw bi mu dégloo avocat Ousmane Sonko dégloo avocat état bi mu gis ne avocat état bi argument yi mu joxe yëpp dara taxawu ci mu ni moom nee na sax càkkutéef bi mu def moom procureur ci biir salle bi nee na tribunal rejeté le recours de l'agent judiciaire de l'État nee na moom procureur bi li mu wax mooy bi mu dégloo ñëpp gis na ne état bi amul benn argument bu mu fi indi kon li muy sàkku mooy tribunal bi rejeté li nga xam mooy càkkutéefu état bi bu ko defee ñu delloo Ousmane Sonko ci fichier électoral bi jox ko ay fiches de parrainage am bu 2024 tey Sénégalais yi àtte loolu mooy dëgg. L'appel à la mobilisation tey est-ce que amoo mbetteel parce que tey ñu ngi doon xaarandi ni ngeen ko wootee woon rek Sénégalais yi génn un peu partout dans le Sénégal et notamment ici Dakar. loolu mënaguma ci évaluer parce que man maa ngi ci tribunal bi parce que tribunal bi tamit non tribunal bi boo ngeen xoolee mbedd yi teg nañ fi seen i takk der depuis ca 7 heures kon man loolu mënu ma ko évaluer te am nañ ñoo xam ñoo nekkoon suñuy superviseur donc mënu ma taxaw fii nekk ci biir salle bi di xam la xew ci biti loolu mënaguma cee wax daañ def réunion évaluer ko pour xool fan lañ jëm mais li mën a jàpp daal mooy président Macky Sall duñ ko bàyyi muy jaay doole réew mi moom ko donn ko ci kenn ba war ñoo teg ba war ñoo jaay doole boo am si moom ci sañ-sañu boppam rek ak ay loi boppam la ko teg ñun daal li ñu gëm mooy tribunal bi la ñuy xaar mu àtte ci dëgg su àttee ci dëgg Sénégal ñooy te am na avocat yu ko fàttali ne leen yéen cour bi jàmmi Sénégal mi ngi seen loxo président tribunal bi Siré Ali Ba fàttali naa ko li waajuru góoram defoon il y a 35 ans fanweeri at ak juróom ci ginnaaw baayam tudd Ali Siré Ba ñu saisir ko mu nekk le président de la cour de sûreté de l'État booba yéen ñu bëri ñi yéen ñi xam naa juddoogu leen booba mu Rome élection 88 yi jàll réew mi tàkk ñu bëri ñàkk ci seen bakkan réew mi tàkk booba ñu àndoon ak Ablaye Wade muy ñun ñu nekk tout tànk nekk ay élèves seconde ki première ñun on était engagé ñun ñoo ñëw fii Ndakaaru dëbb dëkk bi biñ dëbbee dëkk bi Abdou Diouf ni léegi Ablaye Wade mii xale yi mu àndal nii buñ fi màggee musiba dina am dootu fi nekk candidat dem def ab requête à la cour de sûreté de l'État moom waajuramu góor moom mii tey Siré Ali Ba daan ni Abdou Diouf man du ma jël décision boo xam ne damay daan Ablaye Wade lu mat juróomi at parce que su ma ko daanee lu mat juróomi at jeex na dootuma nekkati ilaa yow mi din candidat Sénégal boobu foofu la loi bi tolloon mu ne moom day jël responsabilité am dina am ñu mu tëj mais du tee du laal la déchéance maanaam l'inéligibilité de Ablaye Wade du ko laal l'éligibilité de Ablaye Wade du ko laal mu ne parce que Ablaye Wade Sénégal yëpp moom lañ bëgg su ko laalee musiba mën na koo jur ci réew mi mu daal jël responsabilité am de andi na ay daan yu mu daan ñu àndoon ak Ablaye Wade ñu téye Ablaye Wade def lu leen neex mais teewul kenn laalul éligibilité wu Ablaye Wade c'est-à-dire mu mën a nekkaat candidat kenn laalu ko loolu moo tax en 93 mu nekkaat candidat maintenant nag aujourd'hui loolu la ñuy xaar ci doomam ji nga xam ne tey Sénégal gépp moom la ñuy déglu Sénégal gépp tous les Sénégalais restent suspendus à la décision du président de la Cour suprême kon moom bu mu ngir yàlla ba mu tas yaakaaru Sénégalais yi parce que ci taarix ni ñuy limee waajuram wu góor di xool taxawaay bu rafet ba mu amoon moom dafa war a ñaan loolu pour ñu koy wax seen i doom ñu koy wax ay sëtam ëllëg ni ko sa waajuru góor bañ demee ba réew mi jaxasoo président Macky Sall bëgg a utiliser justice moom moo taxaw ne lii du fi amee kon nag loolu la ñuy xaar ci moom bu ko defee décision boobu dalal xelu Sénégalais yëpp loolu jàpp nañ bi ko defee jàmm dina am wasalaam